abonné leen fii ci Salam TV mbokk yi su ngeen bëggee am xibaar yu wér te wóor dañuy di abonné fii ci Salam TV soo bañee dara raw la ci Salam TV abonné. salaamaaleykum mbokk seen famille yi àdduna wargal këpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax di leen nuyoo jullit mi asalaamaaleykum wa rahmatullah yàlla na jàmm nekk ci yéen. tur bi Mouhamed Sène la ñu gën ko xamee si Sène Hamza Sène nekk ancien et membre fondateur de l'association Sène Family depuis 2011. Je fais partie du bureau sortant am na benn bureau bu fi jaar sama ginnaaw mais là maa ngi gérer la commission sociale comme président. Ok. Voilà dégg ngeen ko mbokk yi Sène Hamza nekk ancien président association Sène Family def fi lu am solo ba tey ji encore mu nekk ci waar wi di liggéey yor commission sociale Sène Hamza tey sa teewaay tey bi nga duggee gi saal bi loo yëg. waaw waa Salam TV aussi tamit maa ngi leen nuyu maa ngi leen di nuyu de passage encore une fois gis nañu aimé ak partage yi la gën a yokk voilà Abdou Salam li ne sama xol mënu ma ko wax waaw même bu ma ñëwoon fii fekk fi benn nit bu sant Sène li ne sama xol mënu ma ko wax xaw ma sax nu mu toll parce que foo ko natt fu ne rek passé na ko soo ko doon posé mën naa ne ay tonni tonne la parce que lii nii dara dàqu ko dafa neex te lii dañ ko gëj a am ku xamoon démb ak barki démb li nga xam ne tey jii lu ñu defaat ni ñu ngi ci yoon boobu bég na te képp ku fi ñëw ku ne bég na te képp ku toog këram gis image yu vidéo yi dina bég nañ bég daal laa la mën a wax ne yëg naa ko tey. tey nga déglu discours président bi ak membre bureau bi tey muy motivation boo xamante ne tey ban jàngat nga ci am. waaw Salam dañu am motivation bu rëy parce que ki fi nekk président ñun dañu nekk membre du bureau d'une part ma xam ko démb mu am yéene liggéeyal Sène Family mu wooma si ma encouragé ko conseillé ko ñu dem élection yàlla def ñu fal ko à l'unanimité mu ñëw teg ay projet yu nga xamante ni teg na ko ci xalaat bu sell bu rafet ku ko déglu tey li mu doon wax bi muy mën nañ ko tuddee campagne ak lu mu fas yéene doxal mu ngi si même lancé longueur kon donc kooku nañ ko encouragé xam ne ñun bu ñu ñëwee jàppale ko rek affaire yi fu mu nekkoon démb dina ko raw dina am ay résultats yu positif. voilà léegi mu am fu ñu jógee woon yàlla dogal bu njëkk si fii mu mel ni dynamique bi nekkoon fii maanaam mën xantiraat tey en tant que ancien président tey ndax gisoo ne Sène Family dafa war a jéggi ay piliers jéem a dem ci yeneen piliers pour tey am lu mu xamante ne jëmmal na ko daal loo xamante ne tey fu ñu toog mën nañu wax ne Sène Family am na lu mu jëmmal. waaw tout à fait Salam Sène Family tey jii nii waroon nañ ko mën a dégg say entreprise yu rëy muy contribuer si dundu Sénégal parce que ambition boobu la amoon objectif boobu la amoon ginnaaw bi nga xamante ne jóg na pour dox mbokk boole ay ñi nga xamante ne sant Sène ba ñeneen di si roy tey boo xoolee ku mel ni Hamza wala Kor Mag boo doon toog di waxtaan ak ñoom seen ambition bu ñu amoon dafa rëy lool waaye nag ambition boobu noonu tey mu ngi fiy dox parce que Kor Mag mi ngi ci biir Hamza mi ngi ci biir te kan moo leen sollicité le président Mbagnick parce que xam na ñoom seen taxawaay démb ba tax na tey lépp muy def lu ne rek dina leen consulter waxtaan si ak ñoom tey jii nii ni nga ko waxee nii Sène Family fu mu tolloon démb mi ngi doon dox macha allah mais ba am nañ yéene mu def lu ko raw te ñu ngi si tànk yooyu noonu parce que tey ku fi ñëw tey amaana ñi nga xamante teewuñu fi mais bu ñu dégloo discours président bi ak ambition projet yi nga xamante ni teg na ko képp ku nga xamante ni nekk na Sénégal nga def groupement nga roy ci lool Sénégal dafay dox day jëm si kanam. waaw loolu moom tey jii nii boo gisee tey panel bi tey pour WhatsApp bi am nañ mat juróomi téeméer nit wala ëpp na ko est-ce que yow xalaatoo ne en tant qu'ancien président en tant que membre actif ñu jëmal ay programme boobu au moins même bu dee une fois par semaine ci loo xamante ne xëy na peut-être bokk na ci entrepreneuriat wala boog en tout cas bokk na ci loo xamante ne daal nit ñi mën nañ kan ku nekk rek da nga bàyyi sa xel ci bés boobu pour ñëw rek am li nga entreprendre foofu na ci groupe bi. waaye nag loolu dafa war a am te amaana sax mën naa ne da nga dox si làmmiñu président parce que mu ngi si yu mel noonu dem na bay créer cellule pédagogique commission des jeunes pour lu jëm si wàllu loolu noonu ñoom ñu ngi ci loolu ñu ngi si parce que
mi ngi jàpp jour pour organiser ko fële place de souvenir xam naa ne du yàgg dara dinañ ko organiser taxawal foofu ay journée de réflexion wala ay journée ay renforcement de capacité lépp lu nga xamante ni rek affaire ay projet wala équipe de projet yooyu yëpp ambition yi ñu ngi fi lépp lu nga xamante ni ndaw wala li war a mun a jëmmal askan lu koy doxal seen famille mu ngi ci loolu te du yàgg dara dinañ gis projet yi réalisé wu ñu ngi si tànk yooyu noonu. lan ngay message bi ngay lancé waa panel bi ak ñi lay seetaan en tant que sant seen. waaw li may lancé waa panel bi mooy ñi nga xamante ñu sant seen nañ ñëw jàpp ci biir bi xam ne seen yëfu bopp la ñu def ko seen yëfu bopp te aussi ñi fi nekk képp ku nekk rek li nga bëgg sa bopp nga yéene ko sa morom xam ne lu ñuy dox du daraay caaxaan ci internet la mbir mi juddoo waaye de def na lu nga xamante ni dépassé na internet kon donc ñu ngi ci woo képp ku nga xamante ni ku sant seen la ñeneen ñi nga xamante nag dañu am beneen sant bu dul sant seen ñu ngi leen di invité ñu roy si lu rafet lu baax li nga xamante ni seen famille mu ngi koy def ñu ngi leen ci woo bu baax a baax a baax. ñu la jaajëfal bu baax merci beaucoup. donc ci li nga xamante ne yan bi nga xam ne yan nañ la ko donc yombul nag parce que boo laajee say prédécesseur donc lépp sax fekk na la fi donc yombul mais ñu ngi ñaan yàlla yombalal la lépp ñuy gërëm ñëpp nag à commencer ci ñi nga xamante ne ñooy fondateurs yi parce que lépp loo gis rek dafa am ñoo xam ne ñoo ko sos donc di gërëm ñoom Hamza nga xamante ne lii bu amee tey amaan na ñoom ñoo ko waral muy Hamza Koromak ak vraiment ñi nga xam ne ñëpp jàpp nañ ci ba mu yegg si fii di gërëm bu baax aussi sama rak muy Dame Rodan parce que affaire bi comme ni ko président waxee tolloon na foo xamante ne presque groupe bi dafa inactif woon mais tout le temps même man su ma répondrewul man damay gis su ma commenté wul damay gis tout le temps bàyyiwul groupe bi donc mention spéciale vraiment Dame Rodan di leen di ñaanal rek ngeen gën a téye di ñaan yàlla aussi comme niñ ko waxee rek ngeen gën a yaatal affaire yi mag yi nga xamante ne aussi muy suñu mag yi ak sama morom yi nga xam ne ñun ñoo fi nekkandoo woon ñu fexe woowaat leen dajalewaat leen ñu ñëw donc ñu gën a yaatal di ziar ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla yal na yàlla yombal lépp di nuyu aussi suñu grand bële donc nga xamante ne moo jógee ministère ñëw fi donc yëg affaire yi rek ñëw donc loolu la yëg-yëg nit ci li nga bokk doo xaar ñu woo la ci da ngay ñëw bokk ci donc di ñaanal ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah